asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk taali maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëf seen taxawaay bu baax a baax ñaan sa borom doon ndimbal bu baax ñu sax si ndigal sëriñ bi di leen jaajëfal bu baax a baax xam na li yaatal la rek sëriñ moom mbiram moom yaatal ko moo gën rek kon ndokk bi ngeen ko yaatalee di leen sant leen gërëm bu baax a baax liggéey bi mel na fii la wàllu matt bi yàlla dogal man mi lañ jiital mi jëw nañ toppal sëñ Assane Fall mu sëñ Cheikhouna Fall mi ci biir waaw ñu ànd mbokk taale bi di saytu matt mi bëgg daal bëgg sëriñ bi ñu fas yéene woon nekk rek ba keroog ñu am gërëm sëriñ bi bëgg sëriñ bi mooy fexe ba jumtuwaay yi xam ne mooy matt mi jëm si mbooloo mi toog xéwal bi mu mat rek day wax ne yàlla mbokk taale yi mu taxaw nañ ci baax am na ci pësef am na ci fële ci mat sëkk tamit wax dëgg yàlla waaw loolu daal ñu ngi ci yoon doxaleen yàlla dogal na bu ñu xëyee laata ñuy xëy ba si ngoon gi dañuy xat loo xam ci dañuy saam ay saam yoo xam ci tim ne la ko toog ñu saam ko teg ko ñu ko saam man na bu ñu xëy na si fajar gi seeni borom ñëw indi am na piquet yi ñuy joxe yoo xam ci la ñu joxe bool yi ñu ko joxe boo defee ñu jox leen saam yooyu kenn ku ne ñu saytal la ba la nga bëgg nga am ko boo dee ba matt mi jeexal boo ñëw waxalaat ñu delluwaat la ba sa liggéey àgg noonu lañ koy doxalee am na fi kuréel yu fi nekk yoo xam te ne ay batt laa leen jox yoo xam ñooy saytu liggéey moom am matt mi moom yàlla dañ ko saytu daal ba li ci bëgg def suñ ba am ko waaw xanaa gën a góorgóorlu feddoo seen laxasaay umurut na moom bu déggee ndigal na xam ne moom ndigal rek na si tàbbi bu tàbbee nag ba dégg jaajëf sëñ bi dañ ko def ak soññee moom saa yoo xëyee rek jàpp na tey jii nga war a doogay soog a tàmbali ñu yokkaat pas-pas yi yokkaat suñu bëgg yokkaat suñu yéene ci ba li sëñ bi bëgg ñu am ko rek sëñ bi amee ñu bëgg rek ñu am luñu bëgg wax suñu bëgg mi bii bëgg sëñ bi kon baa faw bëgg sëñ bi fa saafara suñu bëgg saafara te ngërëm sëñ bi rek lañu sàkku li koy saafara mooy li bëgg sëñ bi rek loolu daal ñuy jërë góorgóorlu baax da bàyyante xel bu baax tamit gën a labirante bu baax xam ne moom lu baax rek la weer ngëneel la bis waaye def lu ne rek na nga ñaan yàlla xam ne am na da nga dafa dox xam ne am nga tawfeex kon ñu ngi jaxal suñu taxawaay baax rek dégg nga góorgóorlu bu baax a baax rek waaw moom koy daanaka foofu jaar moom dañ la àggale sëriñ bi ndax gaa yi yëpp am bokk pas-pas ku jël sa ñaq jëmal ko sëriñ bi ba mu àgg it dana fexe ba nga àgg sëriñ bi yow ak si sëriñ bi dana ko jàllale fa nga bëgg mu àgg loolu moom mi ngi fi moom yéen ñi moom benn la rek koo ci njëkk xam rek xam ne boo àggale bëgg mu jëttal sam ñaq foo fa jaara daan àggale sam ñaq si sëriñ bi bu àgg sëriñ bi da nga àgg fa nga bëgg a àgg nga bëgg mu àgg fa waaw daal gën a taxawaat bu baax a baax rek moom daal xam ne moom jëf la joxam daa war a yokk da wax nañu si maam Cheikh Fall ba ñu njëkk a toog fukki ndam ak ñaar yi super ginnaaw bi njëkk a toog ba ñu yéen Fall noppi nañ ñu jën ñu tiim bool dana doom noppi ngeen ñu waaw ne askan limi ndab yi kon la jëf li joxam saa su ne day war day yokk rek day jëm kanam kon day jëm kanam ko mooy suñu ndam kon daal nañ gën a ko gën jëmale kanam rek waaw loolu daal moom lay soññ ba sama bopp soññ yëpp rek ok jërëjëf waaw jërëjëf sëñ bi noo ngi ñëw ci pàkk bi bu tedd bii ngay laaj léegi nag saa bu ngoon gu jot ñu jiital lu takku ay nag boole koog ay gaar ak lépp togg ko nam gën a selle yóbbu Tuuba yóbbu Njaaréem waaw loolu daal lañ fi nekk bopp yi ndog yi tàmbaleeg léegi waaw ngoon gu jot daal danañ jàpp fii lu takku dugal ko fii defar ko ba mu yegg ñu jébbali ko maam sëñ Tuuba wax dëgg yàlla naawun fi lewetal sama loxo bi la jaar moom mi nag naawun fi indi muy guddi muy bëccëg ak nu mu toll ak bare néew ci loxoom la ne saa yu luñ fi indi sëñ moom lay laaj ana sëñ Ngañ Mbay ñu ne mu ngi mu ne naayaag mu di ko càmm gu rafet gu mucc ànd ak xewal waaw ñoo fi bokk ne moom moo ne si affaire yi càmm gi man maa ne si affaire yi lewetal ndawal ñu ñaanal nag sun sang bu baax bi te waaw léegi nag daal loolu daal di ñaanal Cheikh Amdi Khady Fall daal yan bi ñu ko yen mu yàgg fi lool te woyof ànd ak jàmm ak xéewal ak wér ci dooley maam Cheikh Ibrahima seen maam waaw. sët yi itam wax dëgg yàlla ay jàmbaar waaw sët yi di jàmbaar. doom yi ay jàmbaar. waaw ndax bu sëñ bi mënee nekk ci biir li ci biti di doxee nam ko bëggee ñoom la ndax am na noo xam ne buñ ni meloon taalibe yi duñ leen ñeme sax bay ba di leen mën a defal lenn waaye nag ñoom wegu nañu ñag nañ seen bopp. ba saytaane ñimewul a dox ci diggante bi boo fi ñëwee da ngay defee ni ñëpp a bokk ndey ak baay ku ci gaañ sa morom sax bala nga ko wax massa moom ci boppam moo la njëkk a wax massa loolu nag ñoo ngi ciy ñaan di ci ñaanal sëriñ bi aw fanam gudd
mu yàgg fi lool yan bi woyof toy ci moom woyof toy te yàgg lool nag ndax neex na moom neex na. te moom mii li ma la wax maa baayam waajuram di sama péete nag moom bëgg ma lool ma bëgg ko ñu ko ñaanal lépp lu mu bëgg Cheikh Ibra na yaakaar ko ci yàlla na ko ci Cheikh Ibra yàggala ci jàmm ak xéwal te seen defal yàgg fi lool ñu yàgg a topp ci moom yan bi yàgg ci moom woyof tooy ànd ak xéwal ak wér ak jàmm waaw